asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu sang yu góor yi fi teew ak sang yu jigéen ñi. ñu ngi nuyu waa bitim réew diaspora bi yëpp ñu ngi leen di nuyu. di nuyu fii ci biir réew mi di Sénégal jaare loo ci nuyoo bi ci turu daayratul muxlisina wal muxlisaati ci turu Cheikh Ibrahima Ndiaye di responsable daayratul muxlisina wal muxlisaati ñu ngi leen di yëgal di leen woo suñu bis bu màgg bi nga xamante ni moom lañ jublu mu nekk 14e édition tombeek la 14 kon loolu mbir la ñu ngi ciy woo képp koy wax ashadu an laa ilaha illa allah wa ashadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi la ciy woo ci bis bi rawatina jeunesse bi nga xamante ni ñun ñoo tolloo jamono ñu ngi ciy woo ñëpp ñu nekk bitim réew diaspora bi bàyyi ñu kenn ñu ngi ciy wooy jeunesse yi nga xamante ni ñoo ngi fii ci Sénégal fii ci réew mi ñu ngi ciy woo jeunesse bi rawatina fii ci Kër Massar Boune ak li ko wër yëpp ñu ngi leen di woo suñu bis bi nga xamante ni moom lañ jublu samedi bàyyiwuñu dawaayir yi nga xamante ni ñoom ñoo wër Boune Kër Massar daayira yëpp ñu ngi leen ci woo. mbooloom asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Ibrahima Ndiaye mu maam Fama Socé Ndiaye di leen woo ci suñu woote bu tedd bi ndaa woote fii ci Médina Munawara ci Boune di commencé si Boune nag di woo suñu dëkkandoo yi suñu xarit suñu soppi yi ñu ngi leen di woo ci gàmm gu tedd gi ndaa faral di def bés bi jotaan dëkkandoo yi dañuy yaatalaat gan ñi gan ñaa ngi ñu ngi commencé ci ànd booloo defar Médina Munawara présidente ba di suñu yaay Aram Mbay secrétaire Ndiémé Sarr ñu ngi woo ñëpp daw nag egg Jolof di woo waa Linguère yëpp di ko dalee duuji xooxool kaaji wàcc si ñëw njaayaan xaali dem ba juri mbajen géneen ñu ngi woo ñëpp képp ku wax ashhadu an laa ilaaha illallaah ñu ngi lay woo ci suñu bis bi tedd bi di la ñaanal yàlla defal la yoonu jàmm ñëw ci jàmm fekk ñu ci jàmm ñëw di woo waa Dakar yëpp nag bàyyiwuñ kenn xarit yeeg sopp yi ñu ñëpp ñu wuy si waat te xam ne bisu xéewal la bisu mbégte la bisu ñaan la bisu teddaange la yal na yàlla defal jàmm ba ñu yeggaat ci jàmm ak salaam di woo dëkkandoo yi ñu yaatalaat gan ñi bu baax a baax waaw waañ bi ma dolli di leen woowaat bu baax ngeen ñëw ndax gan balaa muy neex am xéewal mën a lekk mën a toog si baas bi déglu jàng yi gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. tombeek la 14 incha allahu taala mi ngi noonu buñ ca yegsee ba ca bés ba daanu xëy mottali kaamil incha allahu taala ci ndigalal sëriñ bi mu jàngal ñu xam buñ ci jógee mu jiite ñu salaatu tasbih incha allahu taala ubbi buntu yi nag képp koo xam ne soppeem nga sa sëriñ la nga joññanteeg moom ziar ko mu ziar la ñu am ziyaada buñ ci jógee ca tàkkusaan gi incha allahu taala ñu amal wasif bu mag biñ daan amal fii ci tund bi buñ ci jógee ba ngoon ba guddi gàmm gi incha allahu taala mbokk yi daañu amal tagg yoon Cheikh Mouhamad alayhi salaam wa ahlu Cheikh Ibrahima daañu taggal Cheikh Mouhamad 21h mooy mise en place bi buñ ca noppee sëriñ ay gay ak buudoon daañu yeggali tagg yoon Cheikh Mouhamad alayhi salaam ci ndigalal sëriñ bi gannaaw nag 2h du matin ba jëm fajar ñu déglu Cheikh Ibrahima Ndiaye mu indil ñu lan nga ne indil ci fànni xam-xam yi incha allahu taala